الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbokk yi ñu déglu noo ngi dellu siwaat ànd ak yéen kon ci suñ jotaayu tey bii ci ala maidatil quran fi shahril quran, ñu weeru koor wi nga xam ne dafa lënkaloo ak alquranul karim. li ci nekk ci ay maani yoo xam ne koor daf koy jàngale yépp boo ko toppee benn par benn da ngay gis fa ko alquranul karim teg. tey nag nuy ñëw ci benn maana moo xam ne ci yi koor indi la, muy muñ, sabr. xam nga ne koor day baasam, maanaam fi mu tegu dëgg mooy muñ. ndax bu fekkee ni nit ki démb ak bëkk démb daa amoon yu dagan ak yu xaraam, mu doon góorgóorlu di bàyyi yu dagan yi jàpp ci yu xaraam yi, ba mu yàgg mu xëy benn bés ñu ne ko même yi daganoon kat léegi daganatul géppuk dagan, waaye dañ lay may ab diggante boo xam ne day dagan, am diggante boo xam ne day xaraam. mooy saa bu fajar jotee ba keroog jant di sox am na yu daganoon ci yow yoo xam ne daganatut. sañatoo lekk, te kenn ku nekk xam na fa lekk tollu nit. sañatoo naan, te ku ne xam na ndox lu muy jëriñ nit. sañatoo def bànneex boo xam ne dafay yàq koor. kon da nga war a yendoo xiif, war a yendoo mar. xiif ak mar nag muñ la laaj. loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati, daf ne wa bashir as-sabirin alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. bi muy tudd natt yi nga xam ne dañoo aajowoo muñ, daf cee boole xiif. koor nag moo xiif ñoo ànd, kon da ngay wax ne muñ loolu la laaj. kon muñ nekk na benn qiima, muy benn valeur boo xam ne jullit bi da ko war a miin, da ko war a tàmmal boppam ngir njëriñ yu bari yoo xam ne làmboo na ko. moo tax boo dee jàng ci biir alquranul karim, di jàng ci li ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal, ay taxawaay yu bare bari dana la taxaw seetlu ci muñ goo xam ne alquran mi ngi ñu koy nettali. boo ñëwee ci yonent yàlla Ayub, lan moo tax mu mën a muñ balaa bu tege ci aw yaramam, bu dem ba yaram bi yàqu di dagg lu mat fukki at ak juróom-ñett, mu di ko muñ te mosu koo jàmbat. googu xeetu tàggatu mooy wan ak lan moo war a mën a yóbbee nit ki loolu mu mën koo muñ. naka la yaay Muusa alayhi salaam, naka la ab xolam mën a nangoo doomam jim jur mu jël ko di ko rawale, ñu ne ko demal sànni ko ca géej ga. mu ñëw ba agsi ca tefes ga sànni doomam muy fee di dem. ku mel ni Mariam alayhi salaam, mu yaay yonent yàlla Isa alayhi salaam, xam nga ne jigéen ju fonk boppam, fonk ngorom, am lu muy jomblu, génn tollu ab diggante ci lu gaaw, jur doom ci lu gaaw, war a yor doom jooji indi ko ci biir nit ñi. yëg-yëg bu diis boobu yi nan la ko xolam bi mën a muñe ba mu dikk indi xale bi ne leen kii maa ko jur te amul baay, ñi war koo mën a gëm. Ibrahima alayhi salaam, lan moo tax ñu mën a taal aw sawara woo xam ne sawara wa nañ koy melale dañoo wax ne digganteem ak asamaan sax lu naaw tiim ko day daanu. ña ko cay sànni sax mënuñu koo ŋàbb ba indi ko di ko ca sànni, waaye li ñuy wax almanjaniq moom la ñuy jëfandikoo, muy ak fett ak laspeer goo xam ne dafa àttan doomu aadama.
ñi toll fa sori di ko xëcc di xëcc nga xam ne mbooloo koy xëcc ba mu tàwwi ko ñi bàyyi mu war koo sànni mu tàbbi ci biir sawara mu nekk ci biir lasper googi gis ñi di ko tàwwi di xëcc te bu saalitoon wala mu ne bàyyi naa li ma leen doon woo rek ñi daal koy libéré mu dellu ci jàmmam waaye lan moo ko téye ba tax mu mën a muñ gu toll noonu yi ba ñu sànni ko ca biir sawara woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne xatal nañ la ci sa biiru dëkk ba àgg ci war laa sàkkal pexe ci bis pexe yooyu daanaka ma ci gën a woyof mooy rey la nga yëg loolu ci sa ndigalul boroom nga génn dem ba làqu fi béréb boo xam ne daanaka moom rekk nga dese ci àdduna boobu ci làqukaay ci kuy xool ak bët muy mel ne xunti nga dugg fa yàq nga àndal gis ñi lay topp dikk ba ngay gis seeni tànk ñu nekk ci sa wet te amuloo njàqare ba ki nga gis sax mu ànd ak yow mu commencé di rab yi nga di ko wax ne ko laa tahzan dëgëraay boobu ak kattan googi ci wàllu muñ fan la ko ñooñu jële fi ñu ko jële fenn rekk la mooy am li ñuy wax yaqiin ci seen boroom am ngëm yàlla goo xam ne gu mat ak ngëm yàlla la am ak rafet njort gu mat sëkk ci seen diggante ak seen boroom su fekkee nag yonentu yu baax yooyu yi ak nit ñu baax ñooñi ñoom la yàlla yar ba kii mën di muñ feebar fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne jàmbatul kii mën a jël doomam sànni ko ci am ndox kii mën a gàddu doom joo xam ne nit ñi mënuñoo xam fu mu ko jure mu ñëw ne leen kii sama doom la te yàllaa ko digal kii ñi koy sànni ci biir sawara wa muy muñ kii nekk ci biirum xunti di muñ yooyu yëpp su ko jullit bi xoolee gis ne muñ kon ndekete dafa doon loo xam ne melokaanu nit ñu baax ñi la naka jëkk kon nag bis bi nga xamee ne yow jullit bi dañoo xëy ne la li nga miinoon muy lekk ak naan ak bànneexu xëyal ca fajar ba tibis jot maanaam jant bi so diggante boobu bul fi lekk bul fi naan bul fi bànneexu nga def loolu ëllëg nga defaat ko ba mu mat weer sëkk question bi ngay laaj sa bopp mooy lan moo tax ma def lii lan moo tax ma mën a xëy bañ a lekk ba ngoon te su ma neexoon man na maa dugg sama néeg lekk naan te kenn du ko yëg waaye defuma ko kenn rek la mooy gëm yàlla moo ko lal am yàqiin ci ne lekk gii ak naan gii soo tëju woon fa gën a lëndëm ci àdduna toog fa di lekk wala ngay naan ki la ko santoon li ngay def xam na ko te kooku rek moo ci am solo nag nit ñi amuñu ci solo moo tax koor ma nga lay tàggat ci la ngay def wala nga di ko wax bàyyi woo ca xel nit ñi de waaye sa borom tabaraka wa taala nga ci bàyyi xel ndax xam nga ne kat borom bi tabaraka wa taala moom rek moo la mën a contrôler nit nag yàlla rek moo ko mën a contrôler moo tax yàqin boobu yi muy kóolute gu wóor gi ak ngëm yàlla gu wér googu yi ak rafet njort gu wér googu ci diggante jaam bi ak boromam saa boo xamee ne dem na ba ñàkk ko lu ko neex ba mu def loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne ida lam tastaxi fasna ma chita ida lam tastaxi fasna ma chita soo amatul kersa maanaam bu fekkee rusatoo sa borom rusatoo bindee fi sooy ba lu la neex nga def kon koor alquran daf nuy jàngal ne dafay ñëw di jàngale muñ nag jaam bi ngànnaay la ci moom loo xam ne su ko ñàkkee fii ci àdduna ak dundam dana nëx ndax borom bi day nattu ab jaamam comme mën a doon borom bi tabaraka wa taala danay nattu ñii mu nga leen di nattu ci seen wér-gu-yaram ñii mu nga leen di nattu ci seen commerce muy seeni alal ñii mi ngi leen di nattu ci am réew wala dëkk bu ñàkk sécurité nga xam ne ku génn da ngay jàpp ne bala ngaa del si waat fa nga dëkk ci pour sa deret ñii mi ngay yàq seeni meññet bay ba yaakaar ne day ñor bu ñàkk ñor ñii ma nga leen di faatal bakkanu ay bokk yu leen jege lool xeeti natt yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala rek moo xam nu mu toll fii ci kaw suuf du jeex
ki yàlla wërsëgale muñ nag kooku moo mën a muñ loolu te du am ci moom benn jeexit wala mu ko yàqal dara ndax yàlla moo tax muy def koor nag dafa ñëw kon di la tàggat yow jaamu yàlla bi ci nga nekk ab muñkat jaare ko ci la nga miinoon mu ne la xëyal bàyyi ko muñ ko ba ngoon def ko ba weer yu mat sëkk su ko defee boo demee ba miin loolu bu ëllëgee lu dikkati te doon lu mat a muñ bu boobaa da nga koy muñ bu fekkee ne ay bànneexi bakkan la yoo xam ne dafa ànd ak mooy yàlla nga fàttali ko ne ka taxoon ñemewumaa lekk ñemewumaa naan ci bëccëgu weeru koor wa kët kooka mi ngi fi ba tey te mi ngi may gis kon lii ànd ak ne ak mooy yàlla la goo xam ne mën naa koo def te doomu aadama du ko gis su ko doomu aadama mënta gis naa xam ne sama borom tabaraka wa taala mi ngi koy gis kon mel na ne waxtu bi mi ngi jeex ñu taxawlu foofu kon ba ëllëg ñu xool benn qiima ci yi nga xam ne alquranul karim dafa ñëw di ko jàngale te mu lënkaloo ak koor gi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ñu ko sant wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh